waaw waaleykum salaam wa rahmatulah mbokk mi dafay laaj rek bayit bii di xaarami daal di xaara fu aadi am madaxi haadi lil budalaayi seetet bayit bi ci Mawaahibu bayit bu nday saanu la nag ci tagg yonti sax lay wax rek ne tagg naa ko ba samay daa ñiis dem naa ba samam xel gërëm lépp ngi tagg yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mi alhaadi mi aji jubale xaarami daal di xaara fu aadi loolu nag jubluwul qillatu awsaafil matxi ci yonent sansam déedéet yonent bi ku neex a tagg la il faut jógee am loo wax waaye day jublu rek day mel ne lu ma bëgg a wax rek xeeb ko dem naa ba saa xel gërëm daal lu ma bëgg a wax rek xeeb ko waaw dama bind naa it ba samay daa ñiis ba jeex tàkk ba wow te taxul ma jeexal ba tey maa ngi dese lu ma war a wax bay bi loolu lay tekki day wane ne yonent sansam dafa bari ay awsaaf yu ñu ko war a mën a tagge bari lool boo dikkee doo xam looy wax sax foofu da nga naan ko jàkk rek ki taaru dëgg boo ko tiimee di bëgg kañ ni bopp bi bindoo xool bët ya xool nopp ya loo xool rek naa njëkkee waaw dox ga de moo di gën a rafet loxo ya na mel baat ba làmmiñ wa kawar ga na mel tànk ya da ngay dem ba da ngay gëlëm doo xam fooy tàmbulee loolu jubloo wax xaara fu aadi waaye xaara mi daal yi mooy la ma xam lépp ci lu baax lu ma ko mën a wax it des na ci sama biir mënuma koo génne waaye daa yee ñiis daa yee dem ba jeex tàkk te teewul maa ngi dese lu ma mën a wax loolu lay tekki sens boobu la waaye yurul sens bi yurul ne xaara fu aadi mooy damaa gëlëm ci lu ma wax xam nga nit bu fekkee dafa néew wala meloñ ko taggee rek man ngaa gëlëm doo xam looy wax ci moom dégg nga la si Musaa ko waxoon ci sëñ bi yaa neex a way te neex a taas ngir xarnu bi amoo ci maas neex a way mooy koo xam ne foo gëstoo gis loo ko tagge boo dee ku dëggu du ñëppay neex a way ci waaye am na ko xam boo nee daa tabe muy dëgg boo nee daa rafet muy dëgg boo nee daa baax daa jub daa dëggu sifaat yi ñu tagge nit yëpp day daje ci moom kooku day neex a way waaye nag day naqaree way it ndax doo xam fooy tàmbulee loo xalaat ne naa ko kañe rek sa xel demaat ci leen loo xam ne loolaa gën a piir nga bëgg koo wax loola far xeeb ko mooy xaara fu aadi waaye xaara mi daal di nag mooy li ma jot a wax ci moom bari na ba daay ñiis te teewul maa ngi def ci loo mën a wax sa ko teg nag fa kay sa ax wi mat xan li mooy wala matawi leen xoqalaa yi laakin unaadi mi boobu wallahu taala ahlam bi sawaab